mbokk yi dal leen ak jaamu fii si Mahmoud TV la chaîne de éducation islamique li gën a fës ci xibaar suba gën a dañ koy doori daara yi nga xamante ni nekk na si diwaanu Sébikotane muy daara yaa Hafsa ummul mu'minina muy waajal conférence bi nga xam daanaka soreetul dara dinañ ko gën a jukki si biir xibaar yi waaye itam dina bokk liñ bëgg a jukki si xibaar yi muy benn kilifa boo xam ne la ñuy gis mu filmé benn taalibe boo xam ne ginnaaw ko moo nga am góom ba bokk na si kàddu yoo xam ne yëkkati na ko nee daal sëriñ daara wala mu def tegu ko fenn dinañ ko gën a jukki si biir xibaar yi. kon nag mbokk yi dal leen ak jàmm fii te Mahmoud TV la chaîne éducation islamique comme niñ ko junjee woon rek suñ ndorteelu xibaar yi dañuy waaxu rek jëm si mbir mi nga xamante ni rek moom lañ junjee si ndorteelu xibaar yi muy daara yi nga xamante moom moo nekk si diwaanu Sébikotane muy daara yaa Hafsa ummul mu'minin nekk jigéen joo xam ne nag gis nañ ko muy am liggéey bu am solo boo xamante mu ngi amalee fee si diwaanu Sen TV muy émission boobee nga xamante moom mooy émission dooleel daara yi kon kooku bu yoree li nga xam ne moom moo di daara di waajal conférence jullit yàlla yëpp war nañ fa mën a teew ñu àndandoo dem déglu li nga xam ne moom moo di annonce bi te ñëwaat. mbokk jullit yi asalaamaaleykum daara ya Hafsa ummul mu'minina nekk fii ci Sébikotane ci quartier Sébi Fass ñoo leen di woo ci bésu alquranul karim bi ñuy organisé di ko amal at bu ne di ci woo mboolem soppay alquranul karim mu yemook samedi le 25 mai 2024 bu 9h jotee programme ba daañu ko tàmbali bu 9h jotee jàpp 14h bu 9h jotee ndongo yi daañu fa tari alquranul karim ci njàngin mu sell te wér ginnaaw tari ba dana bari ay surprise daara ya Hafsa ummul mu'minina ni fas nañu yéene teral ndongo yi mokkal alquranul karim ak ñi wàcci alquranul karim di ci woo mboolem soppay alquranul karim soppay sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ci woo waa biir réew ak waa bitim réew ci bésub alquranul karim. ginnaaw rek ba ñuy taataanee yooyu la kàddu rek dañuy sàkku si jullit yàlla yëpp képp ko xam ne bëgg nga faa teew rek Sébikotane lay amee waaye itam numéro boobu ngeen gis si affiche écran bi mooy numéro yaa Hafsa ummul mu'minina muy yaa Seyda mi nga xamante ni rek moom mooy faral di nekk si Sen TV di fa amal émission boobu nga xamante moom moo di dooleel daara yi waaye itam dina bokk itam képp ko xamante ne bëgg nga faa teew adresse bi mu ngi nekk si diwaanu Sébikotane comme ni nga ko déggee si annonce bi rek daanaka du jaar ñu fi jaaraat numéro téléphone am moom moo nekk noonu ñu fas yéene dem si mbir mi nga xamante ne nag daanaka métti nañu torop waaye itam dina bëri seen daara yoo xam dee leen métti torop ndax yàgg nañ ko di jukki fii si diwaanu Mahmoud TV muy daara daal war na nekk mbir yoo xamante ne dañ koy taxaw bu baax a baax waaye ñi dem ànd doon déglu li nga xamante moom mooy kilifa googu kàddu yu mu yëkkati si wàllu taalibe boobu ak wax yi nga xam ne wax na ko ñu mën a ñëwaat si teewlu bi incha allah. alhamdulilah na ngeen def waa groupe bi yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah waaw doo nga bii de daa dox ba ñëw sama kër di yalwaan waaye xam naa ne sonn na lool ndax maanaam gannaaw gi daal daa ñëw daal fekk sama soxna mu ne ko diwal ma sama góom bi waaw ndeysaan sëgg won ko mu ne ko ma xool góom bi mu génne góom bi won ko waaye daal affaire bi daal wax dëgg yàlla képp koo xam ne jur nga doom rek metti na ndax jàng alxuraan baax na lool waaw alxuraan moom moo jëkk mooy mujj waaye nag lii ñu def doo nga lii ñu def xale bi de ah wax dëgg yàlla xaw sëriñ daara ba moo ko def bi koy jàngal xaw ma bu mag ba yëg na ko xaw ma yëgu ko waaye daal lii daal lu méttee la métti lu nañ ko lool métti lu naa ko lool waaw métti lu naa ko lool ndax lii day lu mën a ñàkk la ndax day tax ku bëggoon a joxe sa doom sax du ko jox ndax lii moom ay sabotement la dëgg sabotement la baaxul waaw rafetlu ma ko dara rafetlu ma ko dara tey lii lu mat a tas la nga xam ne bi ne kii nañ ko tas ku ko jot na nga ko tas ndax ba papaam gis ko ndax lii daal lu méttee te it nag leen lu ci war itam bu ci dara leen waree ñu def ko man nag sama numéro téléphone nii man Modou Lo laa tudd waaw 77 448 01 88 képp ku ma soxla nga woo ma ci léegi xale bi moom mi ngi nii da yalwaan ba accès fi fajar la joon ku war a jàng fajar ñu yàlla ngay war di yalwaan ba heure bii te bu yóbbuwul ñu duma ko ndax barke démb la ñëw fii di jooy na bu yóbbuwul ñu xaaj ñu dóor ko lañ ko sas lii lu mën a ñàkk la waaw baax na jërëjëf wasalaam. ginnaaw rek ba ñuy taataane yooyu la kàddu rek mu nekk mbir yoo xamante ne nag daanaka ku ko gis ku nekk dina métti si soxol ndax neexul nga gis julliti yàlla ñi ginnaawam foor am góom wala lu ni mel waaye lu ñu mën a jàllale rek mooy man mi jàkkaaroo ak yéen nii jaar naa daara te lu ni mel daj naa ko waaye itam nañ xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo jaaroon daara daj lu ni mel wala lu ko raw
yan résultat lañ amoon. waaye itam buñ gisee yu ni mel itam war nañ mën a wax ba si sëriñ daara ba rek daal di koy wax ne ko xale bii de nangam ak nangam waxtaan ak sëriñ daara ba tuuti ba solution. waaye waruñoo jël rek xale bi filmer ko dugal ko ci internet ba mu mel ne sëriñ daara yi lii kese la ñuy def nañ dem xool résultat wu daara yi ñu mën ko indi faram-fàcce ko si biir internet bi. waaye itam ji sàkku bu baax a baax si yenn télévision yi nañ faral di dugg si biir daara yi dem si sëriñ daara yi dékk leen micro dañ laaj colotof yi ñuy jànkuwanteel ak itam résultat yu ñu am si taalibe yi moo ko alxuraan yu am xam-xam ak yi nga xamante ne jaar na ci daara ji ak daara ji ñan nit lay produit war nañ mën a sàkku si ñi nga xamante ne ñoom ñooy télévision yi ñi def yooyu la mbir. kon mbokk yi jërë ngeen jëf si ànd bi ngeen àndaloon seen bi di Mahmoud TV la chaîne di éducation islamique ñi ngi sàkku si yéen bu baax a baax ngeen di partager suñuy vidéo di abonné. waaye itam numéro boobu ngeen di gis rek muy daw si suufu écran bi muy numéro service commercial bu Mahmoud TV ñu ngi sàkku si yéen bu baax a baax sëriñ daara yu bëri jot ko ndax ñoom buñ bëggee seen information ngi traité ko fii si journal bu Mahmoud TV mu di daara ji quotidien dinañ ko fi mën a traité. kon mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd ak seen bi di Mahmoud TV la chaîne de éducation islamique jërë ngeen jëf.